suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. alhamdulilahi rabil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu mbokk góor yàlla yi nga xam ne ñoo ngi safoo Ndiamé TV te di ko seetaan ñu ngi ziar Seydina Alioune yow mi nga xam ne yaa fi teewal tey Ndiamé TV di la jaajëfal di ziar mboolem mbokk góor yàlla yi nga xam ne suñu borom àttana tey ñu teewee jotaay bi nga xam ne mooy waajtaayu mbudaay bi nga xam ne mooy am le 9 janvier 2021 incha allah ci fee ca Daaru ca ginnaaw Ndiédiène mbudaay séeréer. Seydina Alioune ginnaaw bañ la ziaree ba noppi di la jaajëfal di sant suñu sang suñu wasila Cheikh Souleymane Niane di ko ñaanal gudd fan ak wér nga xam ne ginnaaw ba lëg-lekkee alam na ko gërëmee cooy lii lépp moom la waaw nga xam ne tey jii buñ demee ba war a téye micro Ndiamé Daaru Ndiamé TV di waxtaan ci yàlla leer gi mu def ci ñun amaa moo tax ñu jóge ci moom léegi doon ko ziar ñëwee daanaka ak xaal di ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam may ko gudd fan ak wér fi mu toll nii jaxasoo na jaxasoo goo xam ne ni ma ko waxee woon ci suñu interview bee passé leen rek mooy solution bi mooy Ndiamé Cheikh Moussa rek ay solution bi ndax mooy xam-xam bi nga xam ne mooy dimbali jaam bi ba mu mucc ci tolluwaayu jamono ndax tey bu ñu xoolee li nga xam ne mooy actualité jaam ñi ñu ngi wax wàllu mbëkk mi Barça wala Barsax nga xam ne tey jii jeunes yi ñu ngi jël géej gi nga xam ne tey ki leen wax toogal bul jël géej gi amoo argument yoo leen fi mën a téye ndax tey ki nga xam ne ndaw la nekk ci kër way juróom nekk fa moom ci wàllu boppam amul liggéey jafe-jafe yi metti na mi ngi gis courant mi ngi coupé mi ngi gis ndox mi ngi coupé amul saayar goo xam ne suñu borom dimbali na ko mu mën a faj soxla yi faju geeg tawat geeg yëpp a ngi fi te amul lenn loo xam ne mën na ko cee def kooku boo ko fi bëggee téye na ko toogal ci réew mi day jafe li may wax doon wax góor yàlla yi fan yi ci ginnaaw man ne leen tey ji boo xoolee boo jugee fii Seydina Alioune dox jëm ba fu la neex ci Sénégal wax ma na nga dugg Sacré-Cœur wax ma nga dugg Scat Urbam wax ma nga dugg Nord Foire wax ma nga dugg ci yeneen gox yu almadeeg yooyu mais tàmbalee ko rek parcelle donte yo ko yi ma tudd sax am na fa mais tàmbalee ko parcelle tàmbalee ko Géejawaay tàmbalee ko Pikine wàcc sil Kër Massar Yëmbal Caaroy demal ba yéeg ci côté ba Diamniadio bu la neexee yéegal ba Thiès Kel Ngaay demal ba bu la neexee côté Mbour demal ba Saloum boo dajalee foofu ña fa nekk ñëpp ci ay sénégalais ay jeunes sénégalais 90% yi boo leen fëggoon ne leen génneel 100 000 francs fii nga taxaw mënuñu koo génnee te koo xam ne sa dëkk am na soleil sa dëkk am na or sa dëkk am na pétrole sa dëkk am na géej goo xam ne dafa riche en poisson sa dëkk am na phosphate am na zircon sa dëkk am na potentiel ndax am na ay jeunes sa dëkk am na ay universités yu réputé yoo xam ne sous région bi dañuy ñëw di fa jàngisee mais ku fa génnee ak sa master 2 wala sa doctorat lu mu mënti doon da nga koy mujj lem toog ci ndax mënoo cee am liggéey booy bind sa CV da ngay wàññi say diplôme parce que am na diplôme yoo xam ne boo présenté kenn du la mën a fay imagine 90% de la population nga fëgg leen tey ne leen génne leen 100 000 mu jafe ci ñoom ndax lan ay dirigeants te dirigeants yoo xam ne chaque jour ñu ngi lay wan seen fausseté bis bu nekk ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam au devant de la scène gars yi jox leen mbir mi chaque jour nga gis leen ñoom ñuy wax di waxit léegi jeune bi nga xam ne mi ngi janoog loolu di rencontrer circonstances yu métti yooyu problème yu mel noonu kooku ana yan argument nga ko fiy téye saahiratan amoo argument yoo ko fiy téye yoo xam ne day pesé boo nee ko toogal nga bàyyi suñu borom dana def ndax ñi ci kanam xëy na nguur gi ku mu am yaakaar ci moom rek kooku bu taxawee ci kanam tuuti rek bu ko mayee tuuti diir rek mu daal di koy wan leneen yàggul dara ñu ngi fiy dégg loo xam ne doy na waar ci koo xam ne ñaari kuréelu politique yi nga xam ne dañu daan jàmmarloo kenn ku ci nekk di wax dara sa morom ku ci mel ni Cheikh Idrissa Seck ku ci mel ni Macky Sall nga gis tey ñoom ñaar ñu àndaat ne dañuy liggéey kee lépp lu mu waxoon mu waqat ko lu mu wàcc woon mu lekkaat ko léegi ak dirigeant yu mel noonu booy yi dañuy gën di découragé damay seetaan benn interview benn booy di wax ne moom ci li mu ne nga xam ne nappkat la mu ne dafa dem ba nga xam ne li ko motivé moom ba mu dugg ci biir gaal yi ci biir mbëkk mi ba dem ci biir géej gi mu ne li ko waral du lenn lu dul ne dem na ba léegi bu ñu teeretee ña nga xam ne ñoo nekkoon seen i papa te yoroon ay gaal bu njëkk te daan dem napp ji léegi ñoom ñooy ñëw ci seen tefesu gaal yi di leen ñaan jën mu ne ñoom xam nañ ne léegi ñoom fii la ñuy mujj li tax ma ne la Ndiamé mooy solution fa laay ñëw mu ne ñoom xam nañ ne fii la ñuy mujj ñoom ñi yor gaal ndax dinañ mujjee di ñaan taxaw ci tefes gi di ñaan jën ndax li nga xam ne mooy code bi yëpp Macky Sall jaay na ko bateau yi ñu ngi ñëw di ko xëccoog ñoom te ñoom amuñu puissance bi bateau yi am lu ñu daan liggéey 1 mois gaal gi bateau bi bu ñëwee taxaw ci benn fan la koy liggéey ñu ne ñoom xam nañ ne léegi ñoom
comme que fii la ñu mujj te mën nañ mujj sax fii pire il préfère songu géej gi waa ji ne li ma dajeeg ci géej gi ak rëcc gi ma rëcc ak méthode bi ma daj bu ma gisoon tey gaal gu pare pour delluwaat ma sóobuwaat ci dem kooku amatul espoir bu ko mën a téye fii parce que gis na fi muy mujj te nee na moom attanul gis fi muy mujj ñemew ko léegi ñambe mooy solution bi mooy lan parce que ci ñambe ngay dugg gis ñi nga xam ne ñoo la jiitu ci ñambe fa ñu mujj mu leer na le fii fa ngay mujj parce que ñambe lenn la self made man la xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy bi nga xam ne moo lay uññil say ay bopp te di la ko woytuloo gis nga ki nga xam ne dafa jeex ci ñambe dootul talati dirigeant politique bi lii la def parce que ils sont tous faux man je parle en connaissance de cause parce que j'ai été avec un politicien muy vendre ay rêve boo xam ne man dama ko gëmoon mu nekk conviction boo xam ne jàppoon nañ ne mën na changer la réalité nañ fi jëlee politiciens yi lañ doon wax un bon jour suñu dernière réunion bi ñu toog il s'appelle Mamadou Tunkara suñu dernière réunion bi ñu mujjee toog nañ def réunion te boobu fekk na mi ngi waxtaan ak Macky Sall ci suuf te waxuñu ko dañoo jékki-jékki rek dégg ay rumeur comme quoi nommé na ko ministre conseiller xaw ma lan ñu jékki-jékki bi ñu ko laajee effectivement ci groupe bi mu dugg def ne waaw dañoo jug pour liggéey suñu comme Idrissa Seck rek lay bu mu joxe donc nga di ci xamee ne ci wàllu politique ñoom ñëpp ils servent leurs propres intérêts amu ci kenn koo xam ne maanaam intérêt public bi tax na koo jug quant à ñambe nag sa bopp la lay defarloo parce que xam-xam bi mu lay jox da lay saytuloo sa bopp maanaam da lay gindi ci sa bopp mooy li suñu borom naa wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna mbir mi xool leen ko ci seen bopp kon ki nga xam ne moo lay dimbali dëgg li muy njëkkee mooy da lay fexee def ci yow valeur nga valoriser yow sa bopp ba nga xam ne dootoo yaakaarati ci kenn wala ci lenn da ngay wàkkeelu ci sa borom mi la amal te amee la te Cheikh Moussa loolu la def ci ñun kon dëgg-dëgg solution bi mooy lan mooy islam te Cheikh Moussa li mu yor moom la ku lu yonent yoroon al ulama warasatul anbiyaa la ñu wax borom xam-xam yi ñoo donnu yonent yi kon Cheikh Moussa lu mu donnu li yonent yi yoroon kon xam-xam bi yonent yi yoroon moo taxoon daawuñu faale nguur koo mënti doon duñ la lijjanti parce que dañuy dem ba ci seen wàllu bopp ci wàllu islam dafa am loo xam ne économie la islam day jur économie islam day jur ay valeur islam day tax nit ki mën a xam boppam xam yelleefam góor yàlla bee toog nga xam ne tey transitaire la bu mag mais laxasaay la woon léegi-léegi la ko tey di ko doon wax sa kanam ma jàllale na ko nee na ay weer gisoo ko tey mi ngi nii mais est-ce que kii dafa yaakaar ci benn dirigeant politique est-ce que dafa nekk di xaar góor gi non non parce que ñambe dafa def ci moom ay valeurs yoo xam ne dind na lépp luy rëy ci moom lépp luy maanaam loo xam ne gis boppam la wala lu mu mënti doon def ko ba nga xam ne dafa nekk mbuus mu mat sëkk pour ñu def ci moom lépp luy lu baax un homme parfait am ay valeur am éthique am déontologie nga xam ne léegi moom lépp loo ko jox da koy mën a saytu fexe ci génnee la cay valeur jariñoo ko askan wi jariñoo ko moo tax dëgg-dëgg li nga xam ne mooy solution bi mooy ñambe parce que li tax muy ñambe li tax ma sañ ne ñambe parce que bëri na fi ñuy woote woo li ñambe di woote woo te defuñu li ñambe di def ci jaam ñi dafa am ñoo xam ne ay sëriñ lañ am ay taalibe yi topp leen ci lan entre guillemets religion ci lan entre guillemets tarixa ci wasila en grosso modo parce que wasila bee tax daanaka nit di am sëriñ yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasilatu wa jaahidu fi sabilihi nga dem uti ji wasila boo xam ne da nga ànd ak moom ngir mu nekk tremplin bi lay àggale ci yàlla nga dem di sukk ci moom di raam di ko jox sa addiya te du def ci yow lenn li nga xam ne moom la yonent yi daan def ci yow lu dul lim lay wax mooy li la sa ndey daan wax li la sa baay daan wax del julli del woor dana aska del aj màkka del jàngal alxuraan fonkal say ñaari waajur fonkal mag ñi respecté leen mais loolu sa papa jàngal na la ko sa yaay jàngal na la ko xamee nga ko sa kër ana lan ngay wut ci sëriñ bi mu lay joxaat loolu boo demee mu joxaat la même bagage bi nga amoon kooku amul lu ëpp li nga am yow bàyyi ko fa nga dem uti ji ko am li nga am lu ëpp li nga am koo xam ne dina mën a remonter sa niveau aj ko ci ba mu àgg ci benn foo xam ne yow tolloo fa woon ci yàlla Cheikh Moussa da ngay ñëw mu xamal la yàlla ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp dinaa la àggale ci yàlla ba nga yëg ko xakka sa bu boobaa mu ne nga jaamu yàlla ma jaamu yàlla ku dee yàlla kooku ndax soxla na la déedéet li mu soxla ci yow mooy àggale la ci yàlla wan la tool bi nga liggéey mu liggéey ku dee yàlla fay la doo yaakaar ci li mu liggéey doo ne noo bëgg diw mooy tax ma dugg àjjana doo ne noo diw dina ma dugal àjjana non da lay jox sa caabi àjjana nga liggéey loo fa def fekk ko fa li sama magum taalibe doon wax démb àjjana neex na waa ji def na ko àjjana neex na ndax àjjana loo bëgg ma nga fa mu ne mu fekk nga teg ko fa àjjana dañ ne loo fa liggéeyul doo ko fa fekk kon lu àjjana bu dee loo làmb fekk ko fa day fekk yow yaa fa liggéey teg ko fa boo ko fa tegul doo ko fa fekk Cheikh Moussa da lay jox caabi ji nga liggéey la nga fa bëgg a fekk boo demee loolu làmb fekk ko fa loo fa liggéeyul boo demee doo ko fa fekk kon c'est ñambe la solution làkk langage boo déggul rek dey yàlla ba jàmm nga am sëgg benn siggi benn su ma yëkkatee sama loxo aras jaay course yu yëngu waaw su ma yëkkatee sama loxo mu romb juróom ñaar asamaan su ma yëngalee sama njoñ aras jaay course yu yëngu yow langage boobu nekk loo xam ne lu xaw a mel ni lu dafee la ci yow c'est parce que da ngaa bokkut ak moom longueur d'onde kon yow est-ce que murid nga wala Cheikh Fall mooy murid te Cheikh Fall mouridisme moom kenn dootu ko natable kon yow yaa dul murid parce que boo doon murid di nga dégg li Cheikh Fall di làkk ñun ñu ngi koy dégg
kon yow loolu ko teree dégg c'est parce que da ngaa àggagul ci niveau bi Cheikh Rafal àgg te Cheikh Rafal boo àggagul ci niveau bi mu àgg duggagoo ci mouridisme parce que mooy c'est la porte mooy baabul muridina donc c'est la porte mënoo ko jéggi faaw nga jaar ci moom non murid c'est-à-dire dëggantaan bi dëggal amul lu dul nga bokk ci ñambe borom daaru kooku moom ma main sur le Coran kooku dama koo sañ a wax avec la tête haute aw ma ci sax lu may tiit ak lu may ragal parce que man nekkoon naa li nit ñi di woowee murid xam naa la fay daw daan naa takk sama ndigg di dem di liggéeyal koo xam ne dañ ne ci murid gi la bokk nga jébbalu ci moom di jël sa addiya dafa yóbbu boo ñëwee da lay wis tufli la del góorgóorlu ci màggal gi del jaayante sa alal nangam nang lii nit ñi di woowee murid nekkoon naa ci xam naa ko kon Cheikh Moussa moo ñu xamal lii dëggi muridullaahi ba ñu xam sensu étymologique bi nga xam ne moom la murid di tekki mooy ki na ma àgg ci yàlla ba pare ñun ñu nekk ca jëfe ko parce que àggoon nekkoon nañu murid te àgguñu woon ci yàlla te baatu murid li muy tekki mooy ki na ma àgg ci yàlla kon balaa ngaa doon murid da ngay àgg ci yàlla maa mee ci nag ci kaw munoo ne yow murid nga te àgguguloo ci sa borom ba jeex ci moom ba di ko gis te suñu borom ne man fa aynama tuwallu fa sama wajhullahi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo sos muridisme lu mu wax fa kullu man raasi wallahi fa huwa shay'in fa huwa mutadin jaxat ku xool bépp mbir ba mu daj te gisul boromam mu ne boobu bët murtat na génn diine yow nga ne murid nga àggagoo ci yàlla gisagoo yàlla jeexagoo ci yàlla matagoo murid gis nga naa la xamal dara nit ku bañ nit seenaalune mooy li ñambe def ci ñun dafa génnee ci ñun loolu nit buy bañ nit du nit ki moo koy yëg ki ngay bañ du moo koy yëg yow yaa koy yëg parce que saa yoo ko gisee yaay am looy yëg boo bëggee bañ tubaab bi ci muy jëf saa yoo gisee tubaab bi yaay mer tubaab bi du mer il faut nga raxas sa xol bi ba mu set jeex ci dëgg-dëgg aqiqatul muhammadiya xam ne yow moom lañ la bindee saa yoo tourné moom ngay gis ki rafet ak ki ñaaw ku mënti doon muhammad ak ci moom boo boobaa dootoo lijjanti di ay caricature mais aqiqa bi ngay dem lijjanti ji lii ngay gis cool yëpp li ko waral tubaab bi di def nit ñi di mer kaas bi di am fii nangam sangam day métti rek mais tubaab bi munoo fexe ba contrôler ko nit ki amul pouvoir ci li ci béti ci li ci moom la am pouvoir boo xasee ba yeesal sa bopp rek mat na moo tax ñambi encore une fois est la solution. Quand on parle de deal politique Macky Sall lijjantiwul fi mu ne man pour man lijjantiwul sax affaire de caricature sans point de vue la xam nga moom fi mu toll nii lu muy lijjanti moom nan lay def ba am génn bu am jàmm je veux dire parce que dafa am ay kuréelu yoo xam ne ñu ngi ci wetam ku ci mel ni par exemple Sonko xam na ne il est au devant de la scène moom bu fekkee ne jauge na gars yi pour un troisième mandat te xam na ne fi mu toll nii loolu moom mënul jàll donc te bu génnee Sonko dina ko tànc amaana mën na ko poursuivre ci yu bëree bëri mi ngi essayé xool keneen ku mu lëkkaloo koo xam ne moo nekkoon namba woon ko opposition bi ba nga xam ne dina ko mën a passe peut-être lenge yi ci sous deal boo xam ne moom bu génnee kooku du ko mën a topp dara Macky Sall loolu lay teg nii lijjantiwul fi mu toll nii caricature moom xam nga lan lay xool son avenir l'avenir de ses enfants et de sa famille parce que nit ñi ñu ngi koy teg ba di xaar sa sortie ba nit ñi régler ak moom compte yu bëree bëri. sooy wax ci ñun da nga naan bis bi gën a màgg ci ñun bis gën a màgg ci ñun bisu Mboudaye bis bu mu mënti doon nag ci kaw suuf fi mu toll nii là où je te parle bisu Mboudaye moo ko gën a màgg ci ñun carrément ndax li tax mooy misaalu Sëñ Tuubaa ma joxoon démb ci daayira fin du mois bi rek laay joxewaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul daf ne woon képp daf ne woon fero yi maanaam magum murit yi boobu ñu ngi tuddee woon maanaam màggal gi ñu ngi ko tuddee woon tabaskiwaat mu ne leen képp koo xam ne yor nga ci ñaari xar mu ne benn bi na nga ko rey tabaski ci Ibrahima mu ne beneen bi na nga ko rey ci sama bis bi mu ne képp ku suñu borom atte nag nattoo la nga yor benn xar mu ne na nga ko denc ba ci sama bis bi nga rey ko ndax sekklu leen nag Ibrahima ma woon dara maay seenub Ibrahima ñun nag Cheikh Souley mooy sunub Ibrahima mooy sunub Mouhamed mooy sunu lépp ndax la Ibrahima doon xamle moo nu ko xamal ñu daan nañ dégg Ibrahima di dégg Mouhamed mosuñoo xam-xam bi nga xam ne moom moo doon dox diggante saxaaba yi doon wut si Mouhamed ak ña doon topp Ibrahima ak ya doon topp Moussa ci Cheikh Souleymane Niane lañ xamee loolu ndekete lu mu doon toppee lan lay jariñ kon moo ko def ci ñun mooy suñu yonent mooy suñu Ibrahima mooy suñu Moussa mooy suñu ku mu mënti doon kon bisam nag amul bis buñ koy méngalee man personnellement amul bis bu mu koy méngalee te sama mbokk taalibe yi yaakaar naa ci maxam boobu lañ toog kon nag bis la boo xam ne suñu lépp lañ ciy def suñu borom def nañu jaayante leen seen alal ak seen doole ci yoonu yàlla ñun nag suñu alal ak suñu doole ci yoonu yàlla jiñ koy jaayante mooy fi nga xam ne fa la yàlla sottee koo xamal ñu boppam muy jëmmi Cheikh Souleymane Niane kon nag bés boobu jàppal ne daal mooy bi gën a rëy ci ñun. suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.